أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm mu defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu doon ànd tey nag dinañu tàmbalee ci loo xam ne am na ci ñenn ci population bi ñoo xam ne dina leen amal njariñ, am na ñenn ñoo xam ne dina leen amal njariñ. xëy na du doon sax waxtaan bu yaatu, mais kenn ku ma doon laaj rek lu jëm ci wàllu sàngara. xam nga sàngara moom au delà de tere gi ko yàlla tere, namal xamru wal maysuru comme nam ko toppe noonu ba mu jeex, bu weesoo tere goog nga xam ne yàlla daf ko tere, mel na ni baaxut ci wér-gu-yaram nit. donc kon loolu moom képp koo xam ne day jëfandikoo sàngara war na def pexe ba jéem ko mën a bàyyi. dafa am nag yoo xam ne bu ko nit ki dee jëfandikoo dafa am ay pàcc yu bari yu koy waral. xëy na nit ki mën nay jëfandikoo sàngara ba chronique ci loolu mënatul fexe ba bàyyi ko. nit ki tamit mën na jëfandikoo sàngara te yàlla dogal li ko yóbbee mooy li yóbbee keneen muy agressé, li yóbbee keneen muy sàcc, nga xam ne li ko def mën na doon rab, mën na doon liggéey. loolu mën na nekk, waxuma ne yëpp loolu la, mais mën na nekk comme bërki démb ki ma doon fajal wàllu ngelaw. léegi nag bu fekkente ne yàlla dafa dogal nit ki di naan sàngara bu chronique ci te bëgg ko bàyyi, donc loolu am nañ ci pexe ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, sukkandiku ci li fi mag ñi bàyyi woon ngir mën ko saafara. parce que pour dire vrai du lépp alxuraanul karim lay doon, mais mën nañu jëfandikoo yeneen ci sunguf ak yemi àndal ngir mën a saafara kooku nga xam ne dafay naan sàngara mu sonal ko lool te mu bëgg ko bàyyi. xataa ba ci tux aussi noonu la demee. kon insha allahu taala bu soobee yàlla ku mu sonale noonu rek te nga am yittey bàyyi ko, moo xam da nga ko bëgg a bàyyi ndax xam nga ne diine daf la ko tere, moo xam ndax da nga ko bëgg a bàyyi ndax xam nga ne baaxut ci sa wér-gu-yaram, bu mu ci mën a doon mën nañu fexe ba nga tàggoog moom ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te góorgóorlu ci moom sàngara incha allahu taala. xataa ba ci tux comme ni ma ko waxee, loolu tamit moom tux noonu la demee. ku mu sonal genn gi te nga bëgg koo bàyyi ba tey, incha allah bu ñu ci àndee yàlla mën nañu suturaal ba nga mën ko bàyyi ci barke alxuraanu karim. kon tuxa ngi noonu, sàngaraa ngi noonu, am nañ ci solution incha allah bu soobee yàlla. ñetteel bi mooy lu jëm ci wàllu tul ci semaine yi ñu nekk wala ci fan yi ñu nekk dañ koo arrêté gum. li tax mooy li ñu doon boole ak liñ koy defaree loolu lañu jeexal, moom lañ amut ba léegi. donc dañuy arrêté ba saa yu ñu loolu amaatee rek incha allahu taala ñu tàmbaliwaat ko moom tul gi. bu ko defee li ci topp mooy li nga xam ne xëy na miin ngeen ko muy wàllu tabian, te xëy na ñenn ñi gën ko miine wàllu médium. ñenn ñi di ci bëgg a xamaale xëy na seen couleur yi ngir xam ban xeetu jaaru lañ war a takk wala yan sarax lañ war a saraxe. parce que sarax moom ni mu bëree njariñ noonu la bëree danger. donc ñi ko xam dëgg duñ ko kafe, maanaam lu ñu ciy saraxe rek dafay tege fu leer nañ. dangay gis nit boo xam ne dafay amoon teraanga, xëy na liggéeyam doon dox, mais dafay xëy rek daane joxe benn sarax, quelque temps après lépp daanu. bari démb bi ma mujjee Dakar rek laa ci waxtaan ak xëy na benn soxna boo xam ne lu mel noonu moo ko daloon. sarax buñ ko digaloon lu ci ëpp tax na liggéeyam daanaka yàqu ba mu nekk ci ay problème yoo xam ne kenn dafa jéggi dayoo. moo tax nit ki dafa baax mu xam li dëppoo ak ay saraxam, maanaam li dëppoo ak ay rawxanam, xëy na di ko sarax ngir yàlla moo ñu bind noonu. parce que boo xoolee téere yu bare bari boroom xam-xam yi xataa ba sax ñi ñu woowee ay philosophe joxe nañ seen participation ci bind ci domaine bu mel noonu, rawatina lu concerné wàllu numérologie. donc moo tax sarax nit ki daf ko war a xamin gu wër, dot ci nag jéem a prononcé bu baax. loolu ñu xamee ko noonu kon incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee kon yi ñuy jël ci tur rek du bari, ndax introduction bi ñu def ci loolu du bari. kon kii ñuy jël moom mu ngi tudd Pape. bu ko defee moom Pape mi kat tabian bi mu am
dafa nekk turaab bi nag soo ko waxee mooy suuf, waaye étoile bi dafa nekk ontaaridu di aaya lu ci ëpp bisu àllarba. boo ko defee moom nag ñi seen tabaxa doon suuf, moom moo nekk première position la étoile am nekk. loolu nag dina tax nit ñi dinañ ko teg yu bari yoo xam ne mën na metti ci moom te da ko yëg bu baax a baax. waaye lu mën a xew rek bu fonkee dugub safurla yàlla na yàlla jéggal, bu fonkee ñebbe laa bëgg a wax, wala gerte, wala li ñoo tuddee gajaanga, wala li ñoo tuddee sànqal, wala ceeb, sarax yi yëpp bum ci fonk, yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura, defal ko teraanga, defal ko jàmm. bu ko defee nag heure bi étoile am boobu di génn nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi, wala sax bu amee xëy na saafara bu muy jëfandikoo. heure yooyu bu dee dimanche 9h lay tàmbali, bu demee day dellu si incha allahu taala bu soobee yàlla day dellu si 16h. bu dee lundi bi nag moom 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee mardi bi dafay génn 10h, bu demee day dellu si 17h. mercredi bi 7h lay génn, bu demee dafay dellu si 14h. donc jeudi moo ci topp. jeudi bi incha allah bu soobee yàlla 11h lay génn, bu demee day dellu si 18h. donc boo jógee ci jeudi, vendredi moo ci topp. vendredi étoile am pap dafay génn 8h, bu demee mu ngi dellu si incha allah 3h. donc samedi moo ci topp 12h lay génn, benn yoon boobu rek lay génn samedi. kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci. du ñàkk bu fonkee sarax yooyu ñu ko wax, yàlla suñ borom mën na ko dimbali jàpp ndalal ko lu baree bari ba li muy bëgg ak ni mu ko bëggee yàlla mën ko may noonu. parce que sarax tax na ci niñ ko xamee nit dem àjjana, loolu xëy na wàllu àllaaxira, waaye sarax tax na nit wér ci feebar, waaye sarax tax na nit am liggéey, sarax tax na nit am yu baree bari yoo xamante ne nii moom ci boppam xam na ne bi mu tàmbalee xëy na saraxe li dëppook ay saraxam ci la tàmbalee dundam lu ci baree bari di changer. parce que lu bari lool ñoom am na ñenn ñoo xam ne dañ ma koy xëy na témoin ci souvent WhatsApp wala yu demee noonu, di wax ne après bi ñu changer seeni sarax lañu xëy na lu ci baree bari lu leen doon jafe souvent da leen di yomb. donc kon loolu mot na bàyyi xel bu baax a baax. kon mën nañ yem fii di ñaan yàlla mu def jàmm, def salaam ci barke alquranul karim. surtout ñi nga xam ne ñu fàttali leen ko sàngara daf leen sonal, mën nañ leen ci dimbali te yàlla tax incha allah bu soobee yàlla na yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alquran.